aca deuxième demi-finale poids léger Petit Mbine Waly Rock Sombu fala bugum Petit Mbine Waly Rock Sombu fala bugum deuxième demi-finale poids léger Mbine Waly Rock Sombu fala bugum Sambulum TV naan le deuxième demi-finale wa hoy de Petit Mbine Waly ndeysaan Rock Sombu fala bugum Petit Mbine Waly à droite Rock Sombu fala bugum à gauche deuxième demi-finale poids léger fa ale sadari te sadari me jegam ñaan ne faaba waaw waaw Petit Mbine Waly Rock Sombu fala bugum Petit Mbine Waly ama ban Petit Mbine Waly ama ban Rock Sombu fala bugum quel jël